94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp koo xam ne ni yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne lañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal nañ leen siyaar nañ leen way leen di toppal 94 Walf Sénégal tukki rek wax dëgg yàlla yàgg fa ñibbisi woo rek daa metti waxantuma la nag nga tukki wéri di xel dal la fa sunu mbokk mi di sunu mbokk sénégalais nekk fële na le ca Casablanca nag buñ ko waxee mooy capitalu Maroc voilà wax nañ ni nag xam naa ne bi mu ko duggee yàggul voilà moo tax gars yi di partager ay vidéo am ci internet bi voilà boo demee ci panel yi boo demee ci réseaux sociaux yëpp ay TikTok yëpp photo mi daal wiiral na fa lool voilà ngir rek nit ñi mën a xam ay bokk ba mën koo teel a jëli bu ko defee ñu daat koy faj voilà parce que xam nga wax dëgg yàlla comme li ma wax rek tukki rek yàgg àll rek daa metti waxantuma la nag nga tukki wax dëgg yàlla sam xel wëlbatiku loolu dafa nekk loo xam ne nii lu doy waar la loolu dafa nekk loo xam ne nii lu metti la moo tax ay bokkam buñ gisee photo yi wala vidéo yi ndax yaakaar naa ne moom viral na moom fi mu toll ni moom liñ naan saf na sàpp fi mu toll ci réseaux sociaux yi ngir rek ay bokkam gis ko mën koo teel a jëli voilà xam nga nag wax nañ ni moom ci centre appel yi la doon liggéey xam ko xam Maroc xam ne centre appel yi moom sénégalais yu bëree bëri daanaka fa la ñuy liggéey centre appel yi ci la ñuy liggéey voilà parce que centre appel yi Maroc yi dafa xaw a dox quoi voilà te dañuy fay naam dana la fay loo xam daal voilà da nga ci mën a yor sa bopp voilà yor si sa kër ak yooyu noonu daal dana doon dara daal astut ndax centre appel moom dox na fa ndax marocains yi dañ koo bëgg voilà kon sénégalais yu bëree bëri ñi nga xam ne am nañ as njàng ak astut wala am nañ njàng bokk voilà buñ demee foofu noonu bu ñu amee ay centre appel ci la ñuy liggéey voilà wax na ne nag moom ci centre appel yi la nekkoon foofu voilà ñu bari tamit ñi ngi indi ay témoins ci moom ni voilà daan na ñëw ci Médina bi foofu daan na waxtaan ak gars yi waaye daal xam nga ko xam Maroc xam daa mën a taw waaw dafa mën a taw Maroc moom dafa mën a taw chaque jour saa su nekk dina taw mën naa ne dina taw fukki weer ak benn maximum wala fukki weer voilà te chaque jour saa su nekk day taw waaw rawatina nag bu nawet du ubbee voilà kon gis ngeen ko noonu mu nekkoon ci taw bi voilà sénégalais yi nag wax dëgg yàlla di posté ay photos fépp ngir rek bëgg ay bokkam gis ko pour ñu mën koo teel a jëli indi ko faj ko voilà xam nga li may wax rek saa su ne daanaka tukki lépp ay risque la ndax da ngay tukki mën ngaa tukki am mën ngaa tukki doo am voilà mën ngaa tukki wéri di xel mën ngaa tukki maare détaali voilà gaañu fa wala xam nga loolu yëpp moo tax tukki ay risque la moo tax ñi tukki kenn amul seen fay voilà mën naa ne wax dëgg yàlla jihaad la tukki voilà wax dëgg yàlla ndax yaa ngi dem waaye xamoo sa dëpp xamoo nooy dëppee macha allah.